salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen surga Malick Diop ma ñëwaat ak suñu ay émission Sunu Yaakaar nañu ko baaxoo di def indi jukki si dundu bi yonent yàlla Musaa waa Bànni Israyil si réew Misra ni leen yàlla génnee taxawoo génne leen si loxoy Firawna waaye gis nañu nag léegi ne génn nañu réew ma génn nañu Misra yàlla def na ni Firawna dàq na leen waa Misra jox nañ leen ay yóbbal te génn nañu Misra jël nañu yoonu màndiŋ ma ñu ngay dem jubali géeju Barax kon tey dañuy wéyal si suñu jukki fukk ak ñeent te di leen wax ne kontaan nañu si waxtaan yi ñu am ak ñenn si yéen di ko rafetlu bu baax di ñaan yàlla jëfandikoo ko ngir ñun ñëpp ñu gën koo xam gën a xam itamit lu muy xaar si kenn ku nekk si ñun kon si suñu jukki fukki ak ñeent Aji Sax ji dafa waxati Musaa ne ko waxal Bànni Israyil ne leen ñu walbatiku dali fa jàkkaarlook Pi Axirot sa diggante Migadol ak géeju Barax ya mu ne leen Dal-leen foofa jàkkaarlook Baal Cefon sa tefes ga su ko defee Firawna danaan Bànni Israyil de dañoo réer ci àll bi ba faf keppu ci màndiŋ mi gannaaw loolu may dëgëralal bopp Firawna mu topp leen ba ma jaaree fa siiwal sama ndam ndax may daan Firawna ki xarekatam yépp te waa Misra dinañu xam ne man maay Aji Sax ji Musaa jottali leen ko ñu defee ko noonu ba ñu yëgalee Firawna buuru Misra ne ko mbooloo ma daw na moo ki dagam dañoo soppi xalaat sa mbirum Bànni Israyil ñu ne waaw ñun li ñu def nag ana luy ndeyu yeewi Bànni Israyil ba dootuñu surgawu Firawna takkulu watiiru xareem ànd aki jàmbaaram mbooleem watiiri xare Misra la yóbbu jiital 700 ya sa gën bu si nekk yépp ay kilifay xare Aji Sax ji dëgëral bopp Firawna buuru Misra mu toppi Bànni Israyil fekk Bànni Israyil ñoom ña ngay génn réew ma ci seen teyu bakkan waaye Misra topp leen buuru Misra topp leen ñook fasi Misra yépp ak watiiri xareem ak dawalkat yaak xarekatam ya ba dab leen fa ñu dal ca tefesu géeju Barax ya fa jàkkaarlook Baal Cefon sa wetu Pi Axirot Firawna ngay jub si Bànni Israyil séentu yamuñu si ñuy ñoom waa Firawna waa Misra ñu dikk jub si leen tiitaange gu rëy jàpp Bànni Israyil ñu woo Aji Sax ji wàllu si biir loolu ñu ne Musaa xanaa Misra dafa amul wooni sëg bëgga di ñu indi ci màndiŋ mi ñu deesi fi loolu lañu la doon wax ni bi ñu nekkee Misra xanaa du lii lañu la doon wax sa Misra noonu la nga bàyyi nu ñu surgawu waa Misra ndax surgawu waa Misra moo nu gënal ñu dee ci màndiŋ mi Musaa nag ne mbooloo ma bu leen tiit ña leen tekk tey xool li Aji Sax ji def ba xeetali leen tey ji ndax kat waa Misra yi ngeen di gis tey ji dootu leen gisati mukk Aji Sax ji moo leen di xeexal yéen kay ña leen tekk rekk ci kaw loolu Aji Sax ji wax Musaa ne ko loo may woowee wàllu waxal Bànni Israyil ña leen ñu dem rekk te yow na nga yëkkati saw yat tàllal sa loxo mu tiim géej gi ba xàll ko ndax Bànni Israyil mën a dox ci kaw suuf su wow jàll géej gi man nag maay dëgëral boppu waa Misra ba ñu dugg topp leen su ko defee ma siiwal sama ndam ndax dinaa yar Firawna ki xarekatam yépp boole ci watiiri xareem ak i gawaram bu ma duma Firawna boole ko ki watiiram ak i gawaram ba dox fa siiwal sama ndam waa Misra dinañu xam ne
man maay aji sax ji. ci kaw loolu malakam yàlla ma féete woon bànni Israyil kanam naka jekk te di leen jiite daldi toxu féete leen gannaaw. niir waleen jiitu woon it walbatiku taxaw sa seen gannaaw dox diggante dalu waa Misra ak dalu bànni Israyil. niir waa nga lëndëm genn wet ga sa des leer sa guddi ga ba tax guddi gépp benn dal mënula fekki moroom ma. gannaaw ga Musaa tàllal loxoom mu tiim géej ga. aji sax ji yabal ngelawal penku lu rëy guddi ga yépp jañax ko géej ga. ndox ya xaajali ko ba suuf su wow feeñ. bànni Israyil nag dugg sa biir géej ga di dox ci kaw suuf su wow. ndox ya ne sat ñagal leen ndeyjoor ak càmmoñ. ba mu ko defee waa Misra daw topp ci ñoom. fasi Firawna ak watiiri xareem ak gawaram ànd ñoom ñépp ne yetam sa biir géej ga. ba njël jot aji sax ji dafa tollu ci biir taxaru sawara wa mu ànd ak uniir di xool xarekatu Misra tiital leen ñu fëlëxoo. mu boole sa téye mbegey watiir ya ba neexatuñoo dawal. waa Misra ne nan daw gaaw ba rëcc bànni Israyil ndaxte kat aji sax ji moo leen di xeexal te moo dal ci sunu kaw. aji sax ji nag wax Musaa ne ko tàllalal sa loxo mu tiim géej. ndox mi dellusi ba sottiku ci kaw waa Misra ñook seeni watiiri xare ak seeni gawar. Musaa tàllal loxoom mu tiim géej ga ba bët di set géej ga dellu mel na mu meloon. waa Misra di daw géej ga wal dogale leen aji sax ci fel leen ñu ne ca menteŋ. ndox ma daa dellusi boole mbëdd watiiri xare yaak gawar ya. mbooleem xarekati Firawna ya leen toppoon ci biir géej ga kenn rëccul. waaye bànni Israyil ñoom ci suuf su wow lañu jaaree ci digg géej ga jàll. ndox yene sët ñagal leen ndeyjoor ak càmmoñ. noonu la aji sax ji xettale bànni Israyil bésub keroog. sa waa Misra ñu gis neewi waa Misra ya ne wetar sa tefes ga. ba Israyil gisee ne aji sax ji joowee loxoom bu baax sa xarem seen xare bak waa Misra dañoo daldi ragal aji sax ji te am kóolute ci aji sax ji ak ci Musaa jaamam ba. kon jukki bi fii la yam te ñu gis ci lu bare sax luñ ci mën a wax. ñu gis ni yàlla ni mu soobee yàlla mu jaaree waa bànni Israyil ci yoon woowu ndaxte amoon na yoon wu gën a gàtt. mu indi leen ba ñu tiim géej te waa Misra féete leen gannaaw. ñu jaaxle tàmbale yoo waaye gis nañu itamit ni yàlla wax ni Musaa wax ni yéen daal ña leen teg rek daal tey xool yàlla moom moo leen di xeexal. te gis nañu itamit li ci topp. waaye gis nañu itamit kéemaan bi yàlla def jaare ci Musaa yëkkatil sa yat mu tiim géej te géej gi daldi xotteeku. ñoom ñu dox ci suuf su wow jàll géej gi. mu nekk lu am solo. bànni Israyil nag dugg ci biir géej ga di dox ci kaw suuf su wow. ndox ma ne sat ñagal leen ndeyjoor ak càmmoñ. mu nekk lu am solo lu leen yàlla defal. te ñu gis li nga xamante ni moom moo dal waa Misra ba ñoom itamit ñu mën a seetlu ñu mën a ràññee ñu mën a xam bu baax ne waa bànni Israyil yàlla moo leen di xeexal. yàlla fësal ndamam ci biir waa Misra. kon mbokk yi ni ngeen ko gisee ku ci nekk ak yéen ci la ko gën a laal ci nettali bi ci xew-xew bi nga xamante ni dafa amoon ci jamono te yàlla sant yonent yàlla Musaa mu bind ko ngir ñun ñu mën ci jot tey.
xam jaloore li yàlla def waaye xam itamit li yàlla mën a def kon mu nekk lu am solo kon ku si nekk si yéen ak la mu si bëgg laaj la mu si bëgg gën a leerlu seeni laaj dinañu gënati am mbég niñ koy amee mbég di ko déglu te di leen ci indil ay tontu kon ku ci nekk si la mu bëgg laaj mën nañu ko yónnee si WhatsApp te dinañ ko indil ay tontu di leen wax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf si seen Pastef jërë ngeen jëf si seen pas-pas jërë ngeen jëf si seen jokkoo ak ñun bés bu nekk di rafetlu kàddu yi encouragement yi di rafetlu dëgg-dëgg lépp li ngeen di wax jëme ko si ñun di ñaan yàlla sàmm leen sàmm ñu yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm te kàddu yi nga xamante ne ñu koy séddoo ak yéen yàlla mën a def mu soppi kenn ku nekk si ñun wala jekkal taxawaay kenn ku nekk si ñun toogaayu kenn ku nekk si ñun jekkal itamit diggante kenn ku nekk si ñun ak suñu borom yàlla na leen yàlla sàmm di leen jox dig daje lu yàggul dara si beneen jukki si suñu ay émission Sunu Yaakaar jërë ngeen jëf